18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. Accélérer la cadence. Voilà. Président, adjoint commission organisation, Seydina Alioune, membre de la commission organisation, Bara Gaye. Léegi on va tout droit si poste de coordinateur bi. Léegi nag principe bi yéen ñëpp xam ngeen ko, élimination la. Commune bi gagné coordinateur, yeneen poste yi même su si poste yi day daf koy perdre parce que li ñuy bëgg mooy commune bu nekk ci poste administratif yi day am benn représentant ci poste administratif. Moo fàttali leen poste administratif yi coordinateur, vice coordinateur, deuxième vice coordinateur, SG. Voilà. Président commission finance ak trésorier. Pour maintenir les gens. Pour maintenir les gens. Maintenant, on commence par rapport au poste de coordinateur. Je vais répéter comme l'air. Élimination. Commune, pour gagner poste, il y a un qui a fait perdre. Si nous parlons, su fekkee dafa am benn poste boo xam ne amul mënuñu am postulant poste boobu day revenir commune boobu léegi entre les délégués et les candidats si commune boobu ñooy xool ñoom ñooy postuler ñu ñëw voter leen rapidement leer naa ñu le principe est clair léegi on passe par rapport au coordinateur yéen ñaar moom xam naa ne express jàmboon na leen depuis sama waaye waa amendement léegi ñu dem ci poste coordinateur léegi nag dama leen doon ñaan li des ci vote yi bëriwul xam nga poste coordinateur d'habitude nit su ko gañee poste coordinateur gënul yeneen poste yi baaleen ma rek ñu dégg ngeen déglu poste coordinateur gënul yeneen poste yi par respect suñu paree ci poste coordinateur nañu toog eggali yeneen poste yi parce que premier vice coordinateur faw ngeen xam ko deuxième bi faw ngeen xam ko SG yi ak yëpp ma koy ñaan suñu invité yi li des bëriwul li des bëriwul suñu paree rek coordinateur ak élimination yi daanaka vite fait ñu pare ñu ñaan leen rek suñu paree si coordinateur bi ñuy élire après élection yi lay def discours léegi comme ça ñoom ñaar ñëpp ngi fi même principe nañuy am que yeneen candidat yi 1 minute defoon ngeen campagne 1 semaine ñu commencé par rapport à Mamadou Lamine Diallo de Yeumbeul Sud 1 minute dégg nga. bon asalaamaaleykum di nuyuwaat ñëpp leen jaajëfal di rafetlu seen teewaay toogaay bi yàgg na trop mais comme ni ñu amee habitude di ko defee comme dans chaque organisation dafay baax ñu am kuy diriger te jàpp naa ne surtout dans liggéey bi ñun ñoo ko bokk parce que dafa am projet bi du ay poste du ay guerre de positionnement du ay escalier bokkul dafa bokk si li nga xam ne gëmuñu mais dafa jaagi ne dafa jaaru lu mën a concurrence ci par rapport à des postes mais nag ñun ñëpp ñoo bokk ambition ñoo bokk benn projet je pense que ñun en tant qu'organisation suñu comité de réflexion ñoo toog xalaat ci programme et je pense que programme boobu ñoo ko tuddee Youssou 2020 ci biir Youssou 2024 dafa am ay points yu bari ci programme donc on n'est pas venu pour de simple plaisir ñëw rek pour jël poste. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Salaamaaleykum. maa ngi yónni ñëpp di rafetlu jotaay donc comme ngeen ko waxee on a une semaine def suñu campagne ku si nekk am na profilu candidat je tenais à rappeler une chose simple mooy que si on considère que Souleymane Faye a eu le meilleur profil à Keur Massar Sud, Abdou Aziz Sow le meilleur profil à Keur Massar Nord, ainsi de suite.
mes frères, soyez objectifs. Bien voter pour le meilleur profil. Et on considère aussi que pour 2024, le meilleur profil sera le président Ousmane Sonko. On passe au vote directement. On passe au vote. Confiance. léegi ñu rappelé candidat yi Mamadou la Diallo la ak Babacar Mbaye. Pape Alioune Ndiaye. Askan Ndiamé Diouf. bi moom dañuy jël bon nit ñi ñëw tranquille ñu gis leen bu baax quoi comme ni ko la Askan Ndiamé Diouf. Bounama Faye préparé woon. xaale numéro bi préparé wu. Massar Sall. Fatima Bintou Diallo. Mamadou Korka Diallo. Massar Dia. non naa ko ñëw bind nii nga dem ne rek waaw. ana Mamadou Korka. waaw bien là d'accord. Massar Dia. c'est bon. Abdou Aziz Sow. Modou Touré. grand taxaw la li ngeen bind rek. waaw taxaw la nga bind rek tanto ngeen jàkkaaroo bi ñun moom daanaka. Modou Touré Serigne Fallou Mbacké Sène. Bokar Sall. Mamadou Diop. Mariette Doumbia. Binta Diédhiou ak Ndeye Fatou Ndiaye. Ndeye Fatou Ndiaye ah. D'accord. Souleymane Faye. Dado Badji. Noumana Mbaye. Pape Fodé Lamine Ndiaye. Yaya Sané. Yaya Sané Mariam Tine Alassane Fall. Babacar Mbaye. C'est Alassane Fall Talla Seck
Fantakan Fama Gaye Fama Gaye anamu d'accord Hady Mané Matar Camara Moussa Massari Mamina Boña Aboubacry Ba absent Oulimata Diémé Ramatoulaye comment Cheikh Gningue Aïssatou Sow Arouna Badji Arouna Seydina Rassoul Gueye Cheikh Ndiaye Mohamed Ndiaye Oumou Khayri Ndiaye Oumou Khayri Ndiaye anamu d'accord Mansour Diop Seydina Alioune Diouf Seydina Alioune Diouf d'abord Lamine Sall Aminata Souare Mohamed Ba Bakary Diédhiou Bakary Diédhiou Mohamed Messer Mohamed Wally c'est bon. Merci beaucoup. Donc on passe au document pour le poste de coordinateur départemental de Massar. Donc on va compter le nombre de candidats à la lune. Une, deux, trois, quatre, cinq, six, sept, huit, 10, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36,
37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47. Tout le monde a voté alors. Tout le monde a voté, hein? Tout le monde a voté. C'est bon. Déjà, on a mis. C'est bon. Mën na ko teg nii sax ma dugg nii tuuti. Mën na ko teg nii. Mamadou Lamine Diallo. Lamine Diallo. Lamine Diallo. Babacar Mbaye. Babacar Mbaye. Babacar Mbaye. Mamadou Lamine Diallo. Babacar Mbaye. Babacar Mbaye. Lamine Diallo. Babacar Mbaye. Babacar Mbaye. Lamine Diallo. Kenn amul lu fi amul fenn. Mamadou Lamine Diallo. Amul fenn. Babacar Mbaye. Babacar Mbaye. Babacar Mbaye. Babacar Mbaye. Lamine Diallo. Babacar Mbaye. Mamadou Lamine Diallo. Lamine Diallo. Lamine Diallo. Babacar Mbaye. Mamadou Lamine Diallo. Babacar Mbaye. Babacar Mbaye. Lamine Diallo. Mamadou Lamine Diallo. Babacar Mbaye. Mamadou Lamine Diallo. Babacar Mbaye. Lamine. Babacar Mbaye. Babacar Mbaye. Lamine Diallo. Mamadou Lamine Diallo. Babacar Mbaye. Babacar Mbaye. Lamine Diallo. Mamadou Lamine Diallo. Lamine Diallo. Mamadou Lamine Diallo. Babacar Mbaye. Mamadou Lamine Diallo. Lamine Diallo. Babacar Mbaye. Pour chaque candidat. Voilà, c'est pour Babacar Mbaye. Bien, le nombre de voix pour Babacar Mbaye. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23. 3 voix. Vas-y, c'est bon. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24.
waaw kii